asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki daara ji ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di nuyu mbokk yëpp di leen jaajëfal bu baax. xam naa ni laaj boo xam ni lan mooy fatxu rabbaani ay jeexitam ci murit bi nga xam ni dafa soobu woon ci yoonu yàlla di dox te bi muy dox mu ànd ak sëriñ bu mat sëriñ mu di ko tette ba sunu borom baaxe ko li ñuy wax al fatxu rabbaani muy egg ci yàlla ci niñ koy waxe ci wala waxiinu wolof yi wala xam yàlla wala ubbeeku ci sunu borom. loolu nag su fa nit ki yeggee lan mooy ay jeexitam. jeexit yooyu nag moom lay wax mu ni yushiru ila xaalati inkishaafin wa tajalliyin ilahiyin yamur biha saaliku suufi. fatxu rabbaani ay xaal la yoo xam ni xaal la bu dafay def li ñuy wax kashfu, day tax nit ki am li ñuy wax kashfu wala li ñuy wax at tajallil ilahi mooy tëll goo xam ni day jikki-jikki rek sunu borom biram ni tëll ci moom, sunu borom di feeñu ci moom. feeñ waay yooyu nag muy tajalliyaat yooyu di feeñ ci murit bi ak kashf yooyu koy dikkal lan lay def ci moom. mu ni loolu nag day dindi xujub kiiraay yi nekkan lu bari loo xam ne kiiraay la woon ci moom, loola day deñ, maanaam kiiraay googu day deñ ci moom. moo tax ñoom sufiyanke yi ki àggagul ñu di ko tudde maxjub ndax dafa bari lu ko ump. moo tax mu ni yazilu alxujbu wa yaksifu lahu asraran rabbaniya. yazilu day dindi alxujbu mooy kiiraay, wa yaksifu day wuññi laxoo ñeel ko asraran ay mbóot rabbaniya tey koj suñ borom. maanaam su fa yeggee lu bëree bari lu ko umpoon day deñ te it day daal di xam ay mbóot yoo xam ni mbóot yu kojug sunu borom la. wa tatajalla athaaruhu fi ziyadati al iman wa safaa al qalbi. léegi nag loola jeexit ba muy def ci moom, kasfu boobu mu am ak tajalli yi nga xam ni tajalliyaat yi rot ci moom ak xujub yi nga xam ni dagg na ak mbóot yi ubbeeku ci moom, lan la koy jariñ. mu ni loola daf koy yokk ziyaadatul iman, mooy gëm yàlla am gu yokk. waaw gëm yàlla gu yokk la koy yokk, ndax day daal di jóge ci àllub sikki sàkka daal di dugg nag ci gottub yaqiin. su génnee ci àllub sikki sàkk nag dugg ci pencum yaqiin, loola nag imaanam daf cay yokkoo. te it day am li ñuy wax safaawul qalb, mooy xol bi day daal di set. lan moo tilibanal xol bi mooy rasail yooye nga xam ni moom lañ ko doon jàngal di ko wax benn bu nekk wan melokaan la am, nan lay dikkee ci nit ki, naka lay saxe ci xol bi, lan moo koy dindi. rasail yooyu bu deñee loolu la ñuy wax taxliya. su ko defee nag yooya moo deñ ci moom, moo tax mu agsi ci fatxu dikkal ko. su ko fatxu boobu dikkalee nag ziyaadatul iman la ci lay jariñ wa safaal qalb ak seen xol. wa tazawuqul maani mu mus maanaaya wa taxqiqul ixsaan. bu ko defee nag lañ ko jàngalan ni ko al ixsaanu mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. lixsaan boobu nag keroog la lixsaan di dëggu ci moom, ndax su boobaa day am yaqiin di jaamu yàlla
ba mel ni mi ngi gis yàlla doonte gisu ko. kon foofu li nga ciy déggee mooy àgg ci yàlla ak xam yàlla bare na nuñ koy misaale ci jamono bi te noonee ñu koy waxee wuute na lool ak ni mu demee. waaw wuute na lool ak ni mu demee ndax du lu ñuy dessiné ci ay tableau, kenn mënu koo dessiné ci tableau. du lu ñuy misaalit ci mbindeef yi, maanaam mënoo koo misaal ci mbindeef yi. loolu yëg-yëg la boo xam ni dafay nekk sunu borom moo koy def ci xol bi te mooy yokku gëm yàlla gu mat sëkk. ndax buntu wilaaya moom buntu ngëm la rek. mi ngi mel ni ab tool bu ñax ma sëq lool nga di ko bay, loo gën a bay tool bi gën a set. waxtu woo bayee tool bi ba mu set wicc, su boobaa tool bi set na. xol tam noonu la mel, dañ koy bale di ko ratu, di dindi tilim tilim ya ca nekk, di buddi ñax ma, di lakk matt yu dijj ya ba keroog tool bi di set wecc. bu tool bi setee wecc, loola mooy xol bi bu setee wicc, su boobaa nit ki day àgg ci kamaalul imaan, te kamaalul imaan mooy tax nga am kamaalul yaqiin. loolu nag mooy lay daal di jox kamaalul wilaayati. ak wilaayatam mooy xaritoog sunu borom, maanaam sunu borom daal lay boole ci ay xaritam ya nga xam ni bu ñu ko ñaanee mu may leen, bu ñu ko musloo mu musal leen. mu ni nag fatxu moom huwa moom laysa déet bi darura, du nekkul loo xam darura la ñu naan daa munta ñàkk. soo amee fatxu faaw nga gis li loo xam ne xisiya lay doon, ru'yatun xisiya. ru'ya xisiya mooy li ngay gis man koo laal, ñu ni loolu nekku ci darura. waaw ñu bari dañu yaakaar ne bu ñu amee fatxu rek dañuy daal di tàmbali di gis ay mbir yoo xam ni ña ñuy toogal duñ ko gis. mun la loolu nekkul darura, mën naa nekk mën naa bañ a ne. balli fi ne daal huwa moom iqbaalun min allahi wa qurbun minhu. fatxu daal mooy jige goo xam ne suñ boroom dina la ko won ci boppam, yow it jige goo xam ne di nga yëg ni jige nga ko sa boroom. waaw wa yadullu ala tatxiiril baatini. ñaari màndarga yooyu nag lan moo koy tegtale? mooy tatxiirul baatini, setub baatin, te mooy lañ waxoon rek safaaul qalb, mooy xol bi set. baatin bi buñ ko waxee mooy xol bi laab na, xol bi laab. wa taxaquq bil axlaaqil mahmuda. su nit ki laabee ci ndoxum setal, ndoxum liimaan moom mu laabal ci xolam, su boobaa day daal di dëggu ci mboolem jikko yu ñu sant, jikko yu ñu sant yëpp day daje ci moom. loolu moo tax nga gis man nga koo jàngat ci xissa boobu sëriñ Saam Mbay al aariful kabir daan nettali. nitu yàlla boobu doon laaj kam dajee lan di ko laaj dëkk ba mu joxoñ ko armeel yi mu dóor ko ba mu daanu. am ku ko ni kii diwa, mu ni ko maa ngi lay jéggal ma mun ko xanaa xamoon ni saa yow ma dóoree bala maa àgg suuf rek jéggalul naa la yàlla ba mu jéggal la. loolu mooy al axlaaqul mahmuda. loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga ba mu jógee Taif, natt yiñ ko fa teg ak mitit ya, ba ko sun borom gaaralee ni ko ñaari doj yi su la neexee ma tàppe leen ñu mbugal ñii la doon nattu, dani sun borom jéggal leen ndax xamuñu. keroog fatxu Màkka lu mu wax? dafa jéggal ay noonam. Sëriñ Tuubaa mi bi mu jógee ci géej gi, bi mu ñëwee dafa jéggal ay noonam.
moo tax nit kuñ ne àgg na ci yàlla du toppante. waaw nit ku àgg ci yàlla dëgg ba am fatxu duutu toppante ak bindeef yi ay àq, duutu tooñ it, lépp luy ak tooñ da koy daw. ni muy dawe tooñ yàlla noonu lay dawe tooñ ay moroomam. waaye aarif billahi boo xam ni yaa ngi ci YouTube bi, yaa ngi ci TikTok, yaa ngi wax ci nit ñi rek guddeeg bëccëg, di saxal ñee, di dàq ñee, di xas ñee, di tagg ñele. képp koo xam ni ci loolu nga nekk, xamal ni génn goo ci ëttub saytaane. kon fatxu li muy tegtale mooy tadxirul baatin, leer laabug baatin, wa taxaquq bil axlaaqil mahmuda, mooy nit ki dëggu ci moom jikko yuñ sant. jikko yuñ sant mooy assaqaawu tabe, dégg nga ko. at tawaadu mooy toroxlu, dégg nga. lu mel ni assabru muñ, at tawakkulu wakiirlu ci yàlla, boo ko doon lim du jeex. wa istiqaamatul qalbi ala shar'i, fatxu li muy tekki mooy sab xol jub ci sariya, maanaam nga daal di am li ñuy wax al istiqaamatu. nit ki su amee kamaalul iman, am kamaalul istiqaama, su boobaa nekk na, am na li ñuy tuddee kamaalul wilaya. waaw te it istiqaama moom la julit bu ne di ñaan, ihdina siraat al mustaqim, siraat al mustaqim siraat alladina an'amta alayhim. kon nit kuñ ni daa àgg ci yàlla, wala dañ laa xamal suñ borom, nga jaare fa bàyyi ponk yàlla yëpp, ponki sare yëpp, nga jaare fa far sax weddi yàlla faf, nga xam ni dañ laa woon jeneen yàlla ju bokkut ak yàlla mu bind asamaan ak suuf, misaale la yàlla noo xam ni bokkul ak na sunu borom mel ca melokaanam yu sell ya ak turam yu rafet ya. nga xam ni nit ki day dem ba jàpp ni kon moom yàlla jam doon jaamu ji mu xamoon bokkut ak ji nga xam ni moom lañ ko woon. loolu mbokk yi ay neen la. ku xam sunu borom dëgg-dëgg, loo ko gën a xam gën koo ragal, dégg nga. moo tax mu ne wa yu'tabaru min a'zami ni'amillahi ala al abd, mu ni kon istiqaama su ko nit ki amee rek, xamal ni ak temm ci sariyatul islamiya, nga xam ni nitu yàlla yu mag yi, gis nga ni ñu fonke woon keroog bañ lu ñu gën a dox jëm ci seen borom, keroog lañ gën a fonk sariya, keroog lañ ko gën a téye, keroog lañ ko gën a jàpp. wa yu'tabaru dañuy xalam min a'zami ni'amillahi ala abdi, li gën a màgg ci xéewali suñ borom yi ci jaam bi, dañoo wax ni mooy lan? al istiqaamatu. al istiqaamatu ala shar'i mooy li gën a màgg ci xéewali suñ borom yi. kon nee na bu ko doon tënk, maahiyatul fatxi rabbaani, dëgg-dëgg al fatxu rabbaani mooy lan? mu ne bu njëkk bu mooy al inkishaafu ar ruuxaani, mooy sa ruux am kasfu ak wuññeeku ci baatin. huwa fatxun mooy ubbeeku, nuurun ilaahi, fatxu nuuril ilaahi mooy ubbeek leeruk sunu borom ala qalbil murid, ci xolub taalibi bi. te leer googu bu ñëwee agsee ca xol bi, su boobaa yurfa dañuy yëkkati alxujubu kiiraaya, kiiraaya allati hiya asraarun bayna al abdi wa rabbi, kiiraay yooyu nga xam ne ay mbóot la diggante jaam bi ak borom. wa yukshaf daañu wuññi lexoo ñeel ko xaqaa'iqul umuur, mbir mu nekk dina xam lii lan mooy xaqiiqaam, wal maani dina xam maanaaya. loolu nag su ko nit ki xasee am, xamal ne xam na sunu borom xam gu mat. xaqaa'iq yooyu nag mooy nit ki lépp lum gisati dana xam lay xaqiiqam loola,
xam lan mooy maanaam loola. mu ni nag qubulullah nangu bu la suñ boroom nangul li ñuy wax alqabul mooy an yataqabbalaka allahu wa yajcalaka min awliyaihi wa xaasatihi. qabul su nit ki xasee am fatxu su boobaa day am li ñuy wax qabul ginnaaw bu mu xamee xaqaayiq yi mu am li ñuy wax qabul suñu boroom def ko mu bokk ci xaritam yi ak ñi nga xam ne ay jaamam yu mu jigéen la ñu ni haada huwa alfatxu alxaqiqi. loolu mooy li ñuy wax alfatxu alxaqiqi te mooy xujub yi kiiraay yi doxal sa digg ak sa boroom mu mureeku suñu boroom defal la kasfu ci mbir yëpp nga xam seeni xaqaayiq xam seeni maana suñu boroom defal la qabul suñu boroom def la ci ay xaritam boole la ca nee na jaamam ya nga xam ni mooy ñamu tànn jagleel leen. wal gaayatu minhu nag lay daytal ba nag mooy at taxaquq bil ixsaan. suñ ko doon tënk rek danga naa xulaasatul qawli dëgg-dëgg yi tënk ga rek mooy fatu mooy at taxaquq bil ixsaan mooy nit ki daal dëggu na lool ci li ñuy wax maqaamal ixsaan te mooy noonu mu ko waxee rek moo tax mu ni yaqa'ul fatxu fi maqaamil ixsaan xaysu yacbud al abdu rabbahu xaysu yacbudu al abdu rabbahu jaam bi di jaamu boroom ka annahu yaraahu mel ni daka gis wa yakshif lahu alxaqaa'iq sun boroom won ko xaqiqa ya. mu ni bi ci topp mooy aathaarul fatxi rabbaani ala saalik yan jeexit lay def ci saalik bi mooy yemu la njëkkoon a wax bankal sa baaraam ba ci njëkk mooy ziyaadatul yaqiini wal iman. fatxu su amee ci nit ki yaqiinam day dolleeku liimaanam dolleeku. loolu yaa ngi koy misaal ci sëriñ bi ko noon yi sonalee ci gaal gi ba xatal ko gund xatal ko ba munta jooxe waxtu suñ borom bi yaqiinam ak liimaanam ci la sukkandiku ba sànni daram ba ci kaw ndox mi julli te amu ca benn rëng-rëng amu ca benn sikk sàkka ndax yaqiinam moo tollu foofu. ba ko naari gànnaar yi laajee dafa ndax loolu kiraama la mun leen déedéet loolu sama liimaan gëm gi ma gëm sunu boroom xam ni lor ak njariñ ci moom lay jóge xam nit nii nit ki mën a taxawee ci kaw suuf julli dafa neex sunu boroom ba tey suuf seeg ndox mi rek ñoo bokk ba àtte ci yàlla kon moom yaqiinam foofu la toll. kon ziyaadatul yaqin wal iman moo ci jiitu. kon képp ku lay wax ni xam naa yàlla wala àgg naa ci yàlla te nga xool nga natt imaanam ci gëm yàllaam far dem mu wàññeeku ba faf sax waxuma la wàññeeku waaye nekkatu fa yaqiinam suñ boroom nekkatu fa kooka seytaane la doon jaamu. su fekkoon day jaamu yàlla ba fatu arabbaani dikkal ko su waa imaanam googu yasdaadu day yokk yaqiina saalik bi yaqiinam day yokku billaahi ci yàlla wa xudratihi waaw wa tatarassaxu mahabbatuhu law nee na day yokku ci yàlla di yokku ci kàttanuk sunu boroom gi di gën di kawe ci sopp ko. kon benn tomb bi mooy jeexiti fatu ci nit ki la ca jiitu mooy ziyaadul imaan wa yaqin. ba ca topp mooy safaawul baatin mooy xol bi set. xol bu set nag mooy zawaalul xashawaat wa zulumaat anil qalb lëndëm yi nekkan ci xol ak muur li muuran xol muuraay googu day deñ waaw su muuraay googu dañee nag wa taxalli mooy day takkoo bil yaxzati wal wa'i ruuxi day def li am li ñuy wax al yaxzatu jàngale woon nañ ko ci ginnaaw wal wa'i ruuxi. kon ñaara ngoog. ñetteel mooy al istiqaamatu ala shar'i
su fekkee ni nit ki am na yaqiin am imaan bu mat xolam sell la cay topp mooy istiqaama al istiqaamatu ala shar'i te mooy mu taqoo ak shariatul islam shariatu al islamiya ginnaaw moom dëggoo ci alxaqiqatu al munawara kon bi ci jiitu mooy ziyaadatul yaqini wal iman ba ca topp mooy safaul batin ba ca topp mooy al istiqamatu ala shar'i bu ñeenteel mooy tazawuqul xalaawati al imaniya nit ki nag yii bu ko defee day daal di am li ñuy wax zawq mooy imaanam bànneexub gëm yàlla day daal nekk ci moom bànneexub gëm yàlla mooy shuur bi sakinati wa raaxa an nafsiya xolam day dal mu am noflaay ci bakkanam wa farxun bi zikri wa salaati wal ibadat buy jaamu yàlla day yëg bànneexub jaamu yàlla buy tudd yàlla noonu buy julli ci yonent bi noonu muhaasabatu nafs su ko defee bakkan bu mu noyeeti da koy xayma nga xam ni nit ki su boobaa fatu boobu day tax lépp lu mu doon def benn rek da koy man ñaar day mën a xool ay njuumteem defar ay njuumteem ak dëggu gu wér day nekk ci moom kon loolu daal moom lañ bëggoon a leeral ci li nga xam ni moom bind na ko